bi. constitution bi. parce que ñoom ñëpp ñoo plaidé serment. léegi kon waat boobu ñu waat. kon lan la kan mooy gardien de la constitution kii waat mooy gardien de la constitution. kon dafa waataat si boppam. kon de dee na waay kon bii bi kon laaj ñu defaraat kon laaj ñu defaraat ah yaa ngi wax de. kon de dee na waay mais nag bon peut-être dina conseil peut-être naan devant la nation sénégalaise. peut-être ñoom bu ñuy wax ne duñ tudd conseil dañ naan devant cette nation devant la nation sénégalaise. nation bi société bi fi gën a rëy mooy dóor. waaw loolu de dëgg la loolu de dëgg la. kon nag da nga yaakaar daal suñu gars yi kon bon fiction la quoi. xam nga fii ñaari sàcc ñoo fi am sàcc bi lay tànn ak sàcc bi ngay tànn. sàcc bi lay tànn ak sàcc bi ngay tànn yow. kon de dee na waar. sàcc bi lay tànn kooku mooy dugg sa kër sàcc fa wala mu agressé la. waaw. mais sàcc bi ngay tànn yow mooy da ngay xëy suba sang ba set. solu sa yére rafet. parfumé wu dem sàcc dem tànni sa sàcc. vote ji. d'accord. kon da ngay caricature suñu homme politique yi. ah oui. respecté wu leen. je les respecte. si ban côté. si ban côté nga leen respecté. boobu naa respecté wu ñu tëj ma kaso. damay la ragal. kon kaso bi nga ragal mais ragal wu leen. ah kaso moom jar naa ragal surtout kaso Sénégal. ah bon. paquetage. ndeysaan ndeysaan mais tey naka gis pourtant ñoom ñi ngi réaliser malgré tout yaa ngi gis suñu dëkk bi am na ay tali am na ay infrastructure am na lépp. gars yi de li ñu réaliser li ñuy détruire ko. loolu la mauvaise nouvelle mauvaise nouvelle mauvaise nouvelle. déjà rek ci cause bi ñuy créer depuis 3 ans ci problème de mœurs problème de. c'est trop. na nga gisee théâtre boobu. c'est extraordinaire. Sénégal jusqu'à présent 3 ans ngi ni dëkk bi actualité bi caga ak sàcc ñoo ko porté. voilà. mu ne. 3 ans. actualité dëkk bi. caga ak sàcc la ñuy traité. caga ak sàcc lay traité. waaw ci 3 ans. mais kay dama dala fi professeur Tunkara. dama dala fi keroog professeur Tunkara. ma ne ko bon lii yëpp fiction la affaire yi mënuma est-ce que ki dem bu dem woon dina jur débat bi yëpp. ki dem fan. mu ne ki dem ba si espace ba ko jiiñee loolu est-ce que bu dem woon coow li yëpp 3 ans dina am. ñun faluñu imam quoi Tunkara ba mu ñu sonal. d'accord. président la ñuy faluñu imam boo ko neexee mu dem ci càgga ji la moo ci suñu yoon nañu gérer suñu dëkk rek. d'accord. pourtant loolu la ko tontu mais nag nee na charisme dafa baax. et puis moom moo waxoon ne moo conseillé Macky Sall bu mu teel a wax ni du def 3e mandat. oui. Tunkara amal nañu àq de. ah bon. waaye ba ma ko yëgaloon il faut nous inviter nous deux quoi ñu jàkkaarloo fi. pourtant loolu laa ko wax nee naa ko yow li nga waxoon Macky Sall après ñun loolu après moo ñu coûté cher ah. trahir la jeunesse hein. ah bon. ah oui. C'est les fameux intellectuels là, les universitaires là. Mais l'université est un centre de formation de l'ignorance. Centre de formation de l'ignorance. Oui. ba da ngay suivre li xumaan mu ne woon UCAD c'est union des chômeurs affamés et désespérés. Je ne sais pas mais ci université dañ lay jàngal lépp sauf sa bopp. ah bon. oui loo xam dara. xamoo sa borom. ak gars yi ni yéegee si doctorat licence. master et tout système bi koy financé. ah bon. système bi état xanaa xamoo ne état est le représentant du diable. c'est du lourd ça. ah oui l'état moom kooku l'état ay serviteurs am lay doctriner ah. d'accord. l'état pour ñu koy servir lay jàngal de. benn système la quoi. et l'état n'a pas des amis ni il n'a que des intérêts c'est le capitalisme extrême. mais kon suñu étudiants yi di jàng di jéggi frontière di jàngee nag léegi yow noo gisee loolu. système bi la rek système bi état multinational yi ñoo nekk ci ginnaaw état dirigé wuñ dara suñu président yi ak suñu homme politique yi décidé wuñ dara. non par exemple nos intellectuels que là ñi nga xam ne ñoom seen vie yëpp jàng la pour wuti ci seen diplôme am doctorat. dem defi seen i thèse yooyu yëpp théâtre nga ko jàppee yooyu yëpp théâtre la. 60 ans d'indépendance 60 ans depuis l'indépendance ba tey mënuñ développer Sénégal lan lañ fi jëriñ.
kon jàng bi daal théâtre nga ko jàppee quoi. ka nga xamante ni moo leen ci mënoon jénnee joxuñu ko possibilité bi muy Cheikh Anta Diop. waxoon na leen ko. kenn mënul tekki ci langue jàmbur. mais la meñu jàmbur noo ciy taxamte ko. la langue d'autrui. waaw. soyons sérieux. d'accord mais pourtant pays Afrique am na pays yoo xam ne xaw a gis le bout du tunnel pourtant làkk jàmbur dañuy utiliser ah. ban tey. ma xool par exemple tey boo demee. daf dama lay indil problème de. non pourtant. waaw rek. tey boo demee si pays maghrébin ay tey marocain yi France lañu la ñoom seen pays xaw na tane. marocain yi seen langue officielle arabe la de du français. arabe la mais ñoom dañuy use français. moom lañu bind seen constitution deuxième langue la. d'accord. voilà. mais respecté na langue française. et l'arabe est une langue scientifique. scientifique. lan moo tax démb ba ñu amee tremblement de terre accepté wuñu l'aide de la France. dañ ko rejeté. dañ ko rejeté. d'accord. lu tax. c'est pas. parce qu'il y a les cicatrices de la colonisation. loolu xénophobie la ah. mais loolu xénophobie la xénophobie mooy la. bañ a accepter étranger parce que tey soutien bu ñëw da nga ko war a jël parce que da nga nekk. mais avec le diable on ne mange même pas avec le diable dans une même bolle. kon ñu Sénégal ñoo ngi lekk suñu diable chaque jour. la France c'est le diable sur terre. d'accord ah kon day doy na waar. kon day mais léegi par exemple tey nañ ñëw si actualité politique bi nga xam ne moo gën a marqué mu nekk surtout suñu 2024 bi. élection bi nii yaakaar nga dina am charme 2024. présidentielle bi bu Sonko bokkee. am nga yaakaar mu bokk. du question yaakaar dafa war a bokk. non loolu sa xalaat sa bëgg-bëgg. li tënku lépp li ko tënk. c'est vrai. lan moo ko tënk. yoon. ban yoon. Sénégal. yoon Sénégal kañ tënk wax yoonu procureur. yoonu politicien yi. mais yaa ngi am yaakaar ne dina bokk. waaye du question yaakaar. question de justice la on attend les 7 sages ba xam lan la ñuy décider. c'est pas que dëkk président day def décret wala premier ministre def décret rek après loolu day jàll quoi. justice xanaa am na ci dëkk bi. voilà. ah mais non yow amoo confiance ci justice bi. man kay am naa confiance ci justice bi ba keroog may gis le contraire. mais instant bi justice bi boobu ba léegi li ngay gis alors. loo ko li ngay bañ kañ ku lépp doole la ko tegul rek. non xam nga justice boo xool 3 ans yi comportement bi mu amee noo ko gisee. ah. suñu justice bi comportement bi mu amee 3 ans yi noo ko gisee. dof fii dëkk bi léegi dootuñu convoqué dañuy enlever. kidnapping. montal li dossier. voilà say mbokk di xam foo nekk fekk am nga loo daj. d'accord. bàyyi ma rek ma kuul. maa bëgg jàmm. su may bëgg di bëggee. mais yow tey lu tax sànq bi ma ne élection yi du am charme rek nga ne bu si Sonko bak lu tax nga ñëw di ciblé Sonko. ah yow dama xam ne dëkk bi léegi lépp lu manifestation boo am ñu sonkorisé ko. ça c'est vrai. loolu noo koy tuddee. peut-être mën na nekk folklore. mën na nekk folklore. mais tey jii doo xoolee tey jii te doo mën a école la ngi waaj a ubbi ah. te day gën a metti. ah bon. ah. da nga njortoon loolu dina am à l'école. non parce que tey jii boo xoolee tous les scénarios nu mu demee ñi ngi ko jugement yeeg emprisonnement yeeg enlèvement yeeg yëpp ñi ngi ko def pendant les vacances. ça c'est vrai. bon on comprend pas buñ suba bu école yi ubbee ba élèves yi jóg comme léegi match de football yeeg nawetaan yi dañuy sonkoriser. les écoles yi bu ñu ñëwee à seen revendication nag. maanaam université yi. université yeeg comprendre nga. te foofu. kon da nga yaakaar ne mbir mi kanam la jëm. contestation non dëkk bi d'ici 2024 6 mois yi ci des nii du yomb de. ah bon. non tey tar parce que tournal bi ñu toll la quoi. pourtant que dama bind sama mur Facebook ma ne il était une fois Sonko par la suite ma effacé waat ko parce que du ma xam réception après internautes yi. pour man pas Sonko si tourné pour man état am na lu mu bëgg en système bi. Sonko de naa la xam li ma waxoon lay waxaat. waaw. bu ñu ko bloqué ko fexe ba demul. ki mu joxoñ moom Sonko. waaw kooku mooy falu. mais si ki mu joxoñ jaay den bàyyi mu dem. ñoo seen yoon nekku ci ku mu joxoñ. Sonko nakam Sonko moo ko joxoñ rek baax na. d'accord.
ma ne si kanam si kaw mu gis koo xam ne wala mu joxoñ koo xam ne gars yi deen bàyyi kooku waaye dem. na joxoñ waaw yaawu jàll ñu fa d'accord nekk gars président mais tamit aussi kooku mun a dem trahir Sonko. yow président jafewul de nekk président dirigé dëkk d'accord jafewul de kon déjà yaa ngi commencé écarté ne Sonko du dem loo fekk nga ne kum joxoñ damay wax au cas au cas. bu demoon. bu demul mais tey bu doon dem fan nga njort ne fan la mën a jaar pour yow instant bi guddi ñu toll ak si lëndëm bi mu ne. justice nañ bàyyi ba justice décider rek kon ni juste décidé gul. non ñoom ñu ngi doog sax dugal recours justice décidé wul de d'accord mais parrainage yi mu commencé et puis partem tas nañ ko. ban parti lañ tas parti Sonko. Pastef lañ tas waaw mais Pastef fu moo jutoo am na licence. Pastef fu waaw ah bon waaw kuy njiit li. Pastef fu non dañ koy denc buñ ko jénnee gars yi dañ koy kàkkal pexe non mais xanaa bi ñuy def di déposé licence ak yooyu dinañ bind affaire. nga ni xanaa bu ñuy bind licence bu ñuy def licence bi papier ak yooyu dinañ dem enquête. non candidat bi dañ koy def mystère mais Sonko lay doon rek kon. ah kon Sonko lay doon rek. ah wala kum joxoñ Jamilatu Jamilatu loo gis. mais alors loo wax si l'aspect politique mais li mu wax ma des na koo dégg parce que élection yi jàll nii ci affaire maire yi. waaw xanaa comme joxoñ rek yaa falu. gis nga dañ ko bañ a listam dem ay favoram dem mu yóbbu ay tokaaram ñoo la oui non. ça c'est vrai. maa ngi jégalu sax tokaar yi ñu tokaar quoi deuxième kii bi quoi réserve bi. ça c'est vrai réserve bi quoi. maanaam banc de touche bi. banc de touche bi moo dugg dóor équipe dóor titulaire yi ñële. ça c'est kon vrai kenn loolu démonstration de force la. dégg la. kooku tey jii bu ma doon état bi damay désarmé moo xam ni lii la yàlla dogal. et puis on peut pas gouverner contre. dafa doy waar asalaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi leen def. yaa ngi def nagam la jaamu. ñii sant tur bi. Laay Kaolack. Laay Kaolack yaa ngi direct maa ngi la jox jëwriñ Ndiassé. ñu ngi rafetlu émission bi. jaajëf waay. ah mais ci invité boobu nee nañ ko bu baax de. waaw mi ngi lay fay. ñoo ngi fay yaram. waaw nee ko rafetlu nañ xam-xam bi bu baax. alhamdulilah. ok jaar ba. merci beaucoup ñu ngi rafetlu laay. jërëjëf. jërëjëf. 88 628 99 99 boo doon duggee ba pare ngeen de 111 ma jëlaat yeneen des auditeurs comme ça ñu continuer si suñu waxtaane point mais jëwriñ. waaw. si l'aspect politique. opposition bi à part Sonko. tey buñ la doon wax naka ngay jàngate ou bien si kan nga am yaakaar kan ngay wax. opposition. oui ñu ngi fi jot a gis. opposition bi foofu dafa fulu de. ah bon. oui. doo gis bu baax. gis-gis bi leerul. parce que dafa mel ni dafa am l'opposition dans l'opposition. d'accord. léegi le numéro 1 si pouvoir bi nag ku bees kenn ki sant Ba. kan. pouvoir bi aussi am nañ seen numéro peut-être kooku aussi mën na toog à 2024. kan si. Amadou Ba. Amadou Ba. Boy Pulo. waaw. ah mais na wàcc si rek wax ñu. wàcc si terrain bi. waaw wax ñu fu mu ñu bëgg a jëmee. wax ñu programme am. wax ñu programme bi parce que affaire bi tamit gaal gi nee na da ko bëgg a dawal. après 2024. waaw mais nañu wax pan mooy kapam. mais est-ce que nekkul day yeggali li Macky sumb. bu dee loolu la rek doo am dara de. ah bon. waaw parce que Macky sumb na fi nag. lan la Macky sumb. chantier Macky. ah chantier yeeg bari na de bari na de. Macky Sall daal na dem ko. ah bon. grawul. mais maa ngi doon barki démb si Braque Label ma ne non seulement. troisième mandat dañ ko war a bañ a président yi. mais parti bu nekk sax bu defee 2 mandats sax war a bàyyi beneen parti ñëw mais parti ba bañ a bokk élection. wala vous êtes d'accord jëwriñ. kii bi nekkul foofu ko. d'accord. nit ki bu ko neexee sax bu neexee peuple bi na def 10 mandats mais na liggéey quoi luñ teg suñu bët. d'accord affaire bi du ay mandat. oui. affaire bi question de lucidité la ak travail. d'accord vraiment des fois moi je suis sur la modèle de démocratie asiatique ah. ah bon. oui. ñoom amul seen méthodologie. parce que ñoom seen démocratie mooy dañuy jël leader fii ak mi ngi liggéey dañ koy bàyyi mu liggéey. d'accord. ñuy gis résultat tey jii jëlal Chine. oui. seen président bi fii ak mi ngi mën dañ koy bàyyi mu liggéey. d'accord. jëlal booy bu terrible boobu
Ching Chong Chung xaw ma. Le coréen. Coréen. Oui, mais boy bi c'est un leader. ça c'est vrai. comprendre nga. Mais ñu bëri dañ koy jugé dictateur. mais dictateur c'est pas négatif. Tu sais que la démocratie est un risque parce que la démocratie donne le droit de parler aux ignorants. D'accord. Ah ouais. Ok. naka nga jàngatee lu si sous-région bi jamono yi ak phénomène bi nga xamante ni yenn pays africains ñu ngi commencé cette révolution entre guillemets. Par exemple tey nga gis les hommes en uniforme ñooy gën di jël le pouvoir li xew ay Burkina ay Niger ak yooyu ban jàngat nga si am. bon ci jàngat mooy appel du peuple bi lañ dégg rek. seen appelu seen peuple lañ dégg comme politicien politique ñiy def politique classique bi mënuñu répondre peuple bi. militaires yi ñëw répondre peuple bi. D'accord. comprendre nga parce que tamit. Est-ce que militaire war na gérer l'exécutif. militaire. war na nekk l'exécutif le pouvoir exécutif. waaw waaye xanaa xamoo ni sax normalement ku musul def service militaire warul nekk président. ah ouais. loolu la jamonoy colonialisme la. non parce que tamit nit ki dañ koy discipliner quoi. D'accord. après balaa mën nga def sa service militaire génn après dem aspirer être un homme d'État. oui. tu vois. dafa mel ni kon da ngay prôné li xew foofu ay Niger ay Burkina dafa mel ni nga koy magnifier. bon man tout ce qui coupe le cordon ombilical avec la France je suis. Anti-impérialiste nga. oui la France c'est un cancer pour l'Afrique. oui oui. cancer. oui oui. c'est un gros mot hein. cancer la may wax la. ah bon. oui. du racisme sa côté. non xam nga Afrique dafa mel ni soo jëlee Sénégal dafa mel ni jigéen bu am ween maanaam soow mu bari. waaw am ñaari ween. waaw. war a nampal ay doomam. waaw. mais mënul doom yi mënuñu jot ci meew mi parce que ween yi dafa am cancer. d'accord. comprendre nga mënul nampal ay doomam. te boo jëlee kaawu Sénégal benn ween bi mooy politiciens yi. beneen ween bi mooy religieux yi. d'accord. c'est grave France kon ban la ci boobu. en France mooy cancer bi mooy feebar bi. ah mooy cancer bi. waaw d'accord d'accord. mooy ëmb ñoom ñëpp. waaw donc c'est compliqué. léegi gis nga les politiciens théorie bi ñuy teg. day créer sous-développement les religieux théorie bi ñuy teg day créer sous-développement. d'accord. daa mel ni suñu dernier kii bi sax développement la. ah d'accord. oui. léegi boo jëlee nii les religieux fan lañ développé ci Sénégal xaw ma sax bu fekkoon ne dañ ne tarixa bu nekk na développé zone Kio. oui. mu tane. mais ñi ngeen di luxe. ah. ñi ngeen di luxe image bu rafet. luxe ci la. bon ci infrastructure. comme la. sànq da nga ne tarixee maanaam ñoom ñu ngi di infrastructure yu moderne. man kan comme ban infrastructure. bon comme par exemple les lieux de culte. comme lieux de culte. oui. lieux de culte lu muy contribuer ci développement. ah infrastructure si image dëgg la carte postale la. carte la. dina faciliter le pèlerin yi. vous partagez pas de. yow investir sur les êtres humains ngay investir ci ay tabax ak i kërti. mais boo demee gisoo Makka ni mu rafetee. Makka non bul wax Makka je ne parle pas de Makka mais Makka tu sais que moo contaminé sunu religion ici. Makka. Ah bon? Makka c'est le cancer de l'islam. Dis waay. La Mecque. Je Oui. te le jure. Ouais. ah bon. Avec la doctrine wahhabite là, salafiste. jawi bi pare ngay nangu xam nga sànq ba yaa ngi doon nangu. nangu moom mais problème mooy aw ma xam-xam bu ma fi teg pour teggi li mu wax. dañuy raisonné rek. daanaka laajee foo ko teg ma wax la ko. nee na aw ma xam-xam bu fi teg pour teggi li xam na mu lu wax. ma xamul dafa xam lu ma xamul. parce que yow tey jii. ba ñemee moo ko teg. non parce que yow tey jii. tu sais que la famille Saoud. Oui. La famille Abdul Wahab. ak pourquoi tu n'entends plus jamais la famille du prophète au niveau de la Mecque. l'islam dafa am histoire ah. mais est-ce que prophète bëggoon na ndono moom déjà. non de question de ndono après le prophète dafa am ay réalités yom après am na imaamul Mouride may ñi jiite jullit ñi mais après la guerre des croisades américains yi ak anglais yi dañu pénétrer dans le monde musulman. fexe ba tas umma bi. favoriser les familles arabes. d'accord. créer leen ay royaumes protéger leen. bu ko defee assurer leen seen sécurité bu fa defee teg seen loxo ci ressources yi. ils ont divisé pour régner. ouais
lan moo tax le pétrole arabe se vend en dollars. te ñoom problème bi mooy que ni au lieu que ñu def ñu ay jullit mais ay jullikat lañ ñu def. ay jullikat. waaw. yow kon ban jàngat ngay am tey si football bi ni mu nekkee industrie léegi Arabie Saoudite. di génne ma ne kon ban jàngat ngay am Arabie Saoudite football bi ni fa amee doole ak. bu ko defee ibaadu yi dootuñu araamal football. ak musique. kon léegi kon mbaaru ibaadu yi la ñu commencé football. waaw passe ma nga ne incha allah. en tout cas Arabie Saoudite football bi macha allah waaw. parce que dama ne en tout cas. football bi coupe d'Afrique bi coupe du monde bi ba Arabie Saoudite doore Argentine. manifestation bi am biir Arabie Saoudite ça kooku c'est un peu surprenant. dafa dégénéré. L'autre jour maa ngi posté sur Facebook ma ne le foot est en train de décharger l'Arabie Saoudite ñu bëri nag xaw a contesté. Tu sais que le jeune roi là le prince là. Oui. mais toutes les imams radicales daf leen éliminer ah. Ah bon? Et puis c'est un futuriste. Il est en train de créer une ville nouvelle aux Arabes Saoudites ah. Il est moderne. ah ouais. mais loolu wóor na si diine bi. nga ni. loolu wóor na si diine bi. ban diine. l'islam. lan mooy l'islam. ñoom li ñuy prôné parce que tey l'islam affaire xol la doy affaire de société de yëg nga problème bi mooy tey jii Sahel bi xam nga lan la. waaw moi je suis allé à Dubaï. waaw. dëkk la boo xam boo fa demee da ngay xam ni c'est possible d'être croyant ba pare développer sa dëkk. d'accord. mais Dubaï 50 ans ci ginnaaw ou 30 ans ci ginnaaw désert la woon. ça c'est vrai. mais tey boo fa demee tey jii ñeewuñu américains yi wala européens yi ci dara. dëkk ba tabax nañ ko tabax boo xamante ni européens yi ak américains yi bu ñu ñëwee cocc la ñuy def. dañuy ñu wàccee si aéroport bi. des autoroutes ay 7x7 muy 14 voies. ba pare nekk ay immeubles ay 5 étages yu autoroute. c'est grave. comprendre nga. c'est grave. bu ñu defee ni jël désert bi transformé ko à des villes modernes. kon Dubaï c'est autre chose. amul nii ay autoroute à péage yi moo am nii nga dem taxaw di fay gis. amul foofu. da ngay dem louer sa oto daw ci autoroute yi ba pare boo demee bay ñibbi booy delloo oto bi foofu ngay fayee li nga utiliser ci péage bi bu ñu dugalee carte bi xam ñaata kilomètre nga daw yi nga fay dem sa yoon. ba wàccee seen aéroport bi seen. xanaa France moomul seen péage. non foofu amul oto sax français. amul oto français. foofu kii ngay gis Toyota ngay gis ak Ford wala ak Mercedes sax yooyu amuñu ay Peugeot kii ay yooyu. d'accord xam naa sax foofu laa ñëwee comme ça ñu dem si ponk mujj mi nga waxtaan tuuti si développement mooy lan parce que li nga ñëw si Dubaï rek. war na tax ñu jeexalee si point mujj mu nekk développement. ok léegi yow développement. waaw. da ngay ci nit ki la. parce que boo développé dëkk. te defaroo nit ki day ñëw yàqaat dëkk bi. ça c'est vrai. boo defaree dëkk te defaroo nit ki. waaw kon nit ki nga war a njëkk a. nit ki nga war a njëkk a defar. xamal ko mooy kan. responsabiliser ko. gëmloo ko boppam. ba pare liggéey investir ko. ba pare won ko ni mën nga ko. ba nit ki développe ba yëg nit ki xam ni moom. parce que ñun déjà fii le fait que yow nga judd ñu dem di la jàngal langue français rek ñu ngi lay complexé loo. delloo ginnaaw. yow léegi boo jëlee le jeune sénégalais jël le jeune français. da ngay créer réalité de complexité bi parce que le jeune sénégalais buy jàng langue français bi pour mën a développer le français moom lan lay jàng pour développer moom day ñëw rek dem direct ci développement. waaw. léegi yow le Sénégal amuñu intention wala projet de compétir avec la France. nooy compétir avec la France bu fekkee ni France moo lay defaral sa xaalis. nga dëgg de français fa. waaw. nooy compétir avec la France bu fekkee ne langue français ci ngay gérer sa dëkk mooy sa langue officielle. nooy compétir avec la France bu fekkee ne la France mooy garantir sa xaalis. xanaa loolu mooy esclave de maison. mais ñun li ñu tënk ci France dafa bari de. mais parce que dañoo nangu ay esclave de maison lañ. amuñu indépendance. ah léegi français yi coloniser ñu saayirement Arabie Saoudite ñëw coloniser ñu religieusement mais qu'est-ce que c'est que ça. Turquie ni ñu coloniser infrastructure. infrastructurement tabax sunu aéroport ba pare jox ko Turquie pour ñu gérer ko.
non c'est ça et tout hein. nee ñu xamu leen dara tabax suñu autoroute ba pare jox français yi pour ñu gérer ko. ah c'est vrai. te loolu mooy lan. suñu télécommunication yi tout. suñu télécommunication. oui. ah. ça c'est vrai. yow tey jii nga jël tey jii xoolal tey jii Orange Money ak Wave ni ñuy liggéey ci xaalis nga foog loolu banque poste Sénégal mënu ko woon liggéey. poste daanu moo tax mu chuté. mais ñoo ko daaneel état bee ko daaneel. ça c'est vrai. parce que bu fekkoon ne bu fekkoon ne administration Sénégal fonctionnaire yëpp poste moo leen di fay poste du daanu. voilà. bu poste permettre woon tey jii citoyen bu nekk même bu fekkee ni informel nga nekk mu permettre la nga am compte bancaire carte boo xamante ni li ngay say épargne da nga koy denc biir poste. poste du daanu. monnaie transfert lan moo ko gën a yomb. tey jii Wave ak Orange Money recette bi ñuy def buñ ko loolu rek poste bu ko amoon du daanu. mais ñu dem daaneel poste campagne ay xaalisu poste jël seen oto jël seen directeur boo fa kii mu dem politique xaalisu poste ah. moo tax. daaneel poste père de famille yi nekk fa ci loo xamante ni poste dafa dajoon territoire national yëpp. ah mais nañu waxante dëgg. man poste ba ma fa demee dugg keroog dama rus. xëy na war vraiment. moi j'ai fait l'Italie xam nga fa laa nekkoon mais l'Italie tey ji boo ñëwee nii en tant que immigré. mais tey jii boo ñëwee saa nga am embauchement saa nga am droit am nga droit ubbi compte poste. ñu jox la carte. jàpp macha allah. boo amee liggéeyee sa 5000 nga dem verser sa 5000 boo amee sa 10 000 nga dem verser sa 10 000. bu la nit ki di fay tamit mën na la fay par poste. par poste. loolu soxlawul ngay am bulletin de salaire wala dara. kon ñoom ñu ngi dooleel seen poste ñu ngi koy dooleel. nu mu tuddati kii yi nu mu tuddati facture courant yeeg facture ndox yeeg facture kii poste nga koy fay. poste nga koy fay. ah. d'accord. intervention booy dawal ci tali bi ba def fraction buñ la bindalee alamande police doo ko fay police poste ngay dem fay ko. xanaa ñoom seen poste mooy seen trésor public. waaw. d'accord. les banques sont privées mais poste bi c'est l'État. c'est l'État d'accord. mais sax bi ma développement da nga ñëw démarrer développement personnel. personnel da ngay teg système d'éducation bu dëppoo ak sa réalité dëkk ba pare nga fexe ba protéger ressource dëkk bi ba pare nga fexe ba créer infrastructure yoo xamante ni dem bi ak dëkk bi dina yomb.